Voilà, assalamu alaykum suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziaru bu baax baax ñu ngi ci veuyu Tewaski 2023 mooma yu may wax ni ñu ngi ci ben salon amna client yi ñu fa fekk xana ñu nuyu leen rek ñu wax ñu fi may fan soxna ci nuyu nañ la ma lay fay ya ngi ci jamm ma lay ci jamm ñu ngi la fekk ci salon bi est ce que mën nañ xam salon bi may ban salon bi moy salon cosmétique shop Serigne Babacar shop Serigne Babacar mu nekk fan ci Bamba Thialène ci côté Armelle rek côté Armelle quartier ban Asalem quartier Asalem est ce que mën nañ xam borom salon bi kan la borom salon lu tuddu Seyna Bougué Seyna Bougué voilà ñu ngi del soit ba légui ci waxtaan wi ñu ngeek Seyna bu neuy nañ la ñu lay fay gis nañ ya géré salon sop Seyna Babacar nan ngeen dundé effectement bi metti torop quelques minutes mu dess fi ak Tabaski mën nañ wax né ñu ngi ci veuyu Tabaski bi mu dess ay waxtu rek té gis nañ client yi ñu ngi tok nan ngeen di dundé lool bëgg baña tax seen yaakaar rek bëgg ñom ñepp ñu am rek ñu defal leen bam rafet ñi ngi gor gor pour jël leen jëm leen satisfaire waa ñi ngi gor gor lu bu baax est ce que mën nañu xam ñi tok fi lan mo leen fi indi instant bi ñi de bëgg defal seen kanam yi rek mo leen fi indi ay make up wala dañuy lettu wala make up tatias instant yi mom bopp liti paré légui finition bi mo dess ay mo taxef ay make up waa jërëjëf looy ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ci Tabaski bi ah di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek ñu ngi leen ñaanal Tabaski bi jàmm amin voilà ñu ngi lay jaajëfal voilà mbokk suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat ginnaaw bu ñu jëw ko ci salon Sopé Seyne Babacar doxantu nañ quelques mètres am nañu beneen salon boo xamante ne ñu ngi ko am coiffure la ñu ngi jàkkaarlo bi Zena bi xanaa bu ñu ko nuyu rek ñu wax ñu moom mooy kan sëñ bi nuyu nañ la ñu lay fay yéen a ngi si jàmm si jàmm baax yéen a ngi ci liggéey bi ñu ngi ci veuyu Tabaski 2023 yéen a ngi ci liggéey bi nan ngeen dundee liggéey bi waaw liggéey bi sant yàlla rek dëgg yàlla gis nañ ne avancement mu ngi am quoi parce que par rapport ak yeneen événement yu daan am ndax dëkk bi moom yàlla ane mi na bu baax a baax a baax a baax client yi ñu ngi ñëw macha allah daal ni ngeen defa client yi ba yaakaar ngeen ne di ngeen leen jéem a satisfaire client yi moom dañuy naxanteeg ñoom rek surtout xale yi waaw xale moom lu bëgg rek la xam quoi waaw bu nekk ak ni ngay ñëwee essentiel bu ñëwee yow mi ñu fay fekk na nga mën a xam ni ngay doxalee ak ñoom rek loolu moo ci am sens ak client bu nekk ak xam comportement bu muy ñëwee su ñëwee nga fexe naxanteeg moom ba defal ko lim bëgg wala boobu bu amul lim bëgg tamit mu am li nga xamante ni moom la ko fekk waaw ok jërëjëf Bamba FM ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal Tabaski jàmm waaw jërëjëf merci beaucoup ñu ngi kontaan si Bamba FM bu baax a baax.